salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar comme ni ñu koy defee saa su ne rek ci biir sunu teraanga tey nag comme ni ngeen gisee ni image yi tey dañu génn ñëw fekk si jigéen ñi jàmbaar jigéen joo xamante ni métier am raar na loolu jigéen di ko def muy Ndella Ndiaye ñu fekk si ko fii tey ci garage bu Xombol ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jaajëfal waaye dellu rek di nuyu mbokki internet yi nga xamante ni yéen a gën a suivre saa su ne à travers xombol.net ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax nuyu kilifa diine yi nuyu kilifa aada yi waaye nuyu bu baax a baax sunu sang bi balay sa sëriñ Modou Kémane sëriñ Abdou borom dër bi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Daaru Rahman Touba di nuyu njaboot gi di leen ziar ñu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi soxna Ndella ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. maa ngi lay fay at yi di la ziar yow di nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu waa Xombol ak ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan ñëpp kontaan tamit ci dalal leen ci émission bi fii. di wax ni nag ñoo ngi ñaanal suñu yaay yàlla na fi yàgg loo tewee ñaanal suñu bàyyi asal bi am na yàlla yokk leeram borom ngeen demee mu yaakaaroon yàlla dajeeg moom ci àjjana ci di nuyu aussi sama borom kër di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa bokk liggéey bi yëpp fàttewuma sama waa famille samay mag samay rak nuyu naa ñëpp ziar naa ñëpp. ay ca nuyu naa ñëpp ziar ñëpp mais Ndella fi ñu tàmbalee mooy kat mooy Ndella Ndiaye ak ban jamono nga tàbbi ci li nga xamante ni moo di njaayum puno fii ci Xombol. waaw man nag Ndella moom bu ñu ko waxee am na ñu bari du leen jaaxal parce que Xombol laa juddoo màgge fi yaroo fi si am borom kër doon sëy Touba mais yàlla defaat nañu gisiwaat fii toog gérer sama sëy boole ko ak di liggéey fii métier mi nag maa ngi ci dugg en ndax 2014 laa commencé ci laa commencé jaay ko na fa ubbi place fii en face station bi laa njëkkoon am après yàlla def ma am sama place boobu ma nekk fii di gérer macha allah di liggéey foofu laa dooree mais avant loolu aussi may commencé di jaay ko dafa am sama jëkkëru mag boo xam ne dama koy ñaanal moom tam tey lu ma doon rek moo ma ko def muy Aline Mbaye di jëkkëru Marème nekk ba Japon ma koy nuyu au passage di nuyu sunaam si Marème ñoom moom moo tax ma doon li ma doon tey parce que moo wax ne ma Ndella yow looy def mu ne ko defuma dara boobu maa ngi am doom dinaa ko mu ne pourquoi pas nga liggéey ci côté yi ma ne ko mën naa nekk mu ne wax nga ut place soo ko amee Xombol ma bu conteneur bi ñëw tee su ma wàccee sama place mu ma indi parce que bi ma ñëwee Xombol xool naa xam ne Xombol amul ay jaaykat pono ñuy defar pono moom bari na mais ñuy jaay pono yu baax gis ma ko ma ne ko loolu mën naa nekk daal di may ne ma léegi utal place may ñaanal sama papa aussi mu jàppale ma lool ma ñëwee waxtaantee sama papa mu ne ma bu tiit bu ragal lépp dina baax fa ngay nekk sax maa la koy wutal mooy place ma lay njëkk wax bu jàkkaarloo ak station bi moom moo dem waxaaleen ma moo ma joxeel position yëpp dama liggéeyal incha allah dina barkeel foofu laa dooree aussi bi ma ñëwee chargé magasin bi Aline Mbaye boole ma sama doomu mag boo xam ne moo ma defal stage yàggu fi nag 3 mois rek la fi def dama gis naa ne mën ngaa dem daal doxal la sa bopp boobu tey nag maa ngi ci 2014 ba tey maa ngi ciy yëngu ci loolu laa dooree ba léegi daal ma doon daal ba tax tey daal ma doon ñu may wax Ndella Pono daal ba tax tey ma doon Ndella Pono bi may woowee foofu laa dooree foofu nga dooree mu mel ni métier la moo xam ne ndax maa ngi dégg ngay wax ku la defal stage mu mel ni métier la moo xam ne du tub rek dugg ci il faut ñu jàngal la ko maanaam formé la ci ba booy jógee rek dangay daal xam yoon wi di nga ciy jaar ak it tamit ndax bi ni la tànnalee ni la proposé la métier pono bi ndax diisul ci yow loolu en tant que jigéen nga jaay ko ndax diisul. non diisul ci man xaw ma lan la dafa ñëw naturellement rek mu accepté ko. yàlla def tamit xam naa ni ma ci duggee ak yéen yàlla dimbale ma. méttiwul benn yoon ma bokk ko tamit samay càmmeñ yoo xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi. mel ni Assane Ngom Maguette Kayre Mame Cheikh ñoom tam ñi may jàppale su ma lu ma am lu ma jàppale su ma leen woowee dañ may teg ci yoon. ñoom tamit ñu jàppale ma torop ci liggéey bi ndax yombul daal. parce que da lay neex rek nga jaay ko parce que am na foo xam ne dañ ko war a tege pour mën a jaay ko bi accueil bi aussi da cee am importance client bi ñëwee ni ngay waxee ak moom parce que n'importe qui du ñoo mën a wax ak benn nit da ngay ñëw wax ak nit des fois nit bëgg a jënd sax wala yow ni ngay waxee ak moom yow yaa koy jaay accueil bi daal dèjà moo gën a métti daal te yàlla dimbali nañu moom am nañu loolu moo ci gën a métti nag ci jaay ko parce que genre bu ne ngay gis loolu moo ci gënoon métti defe naa yàlla suñu ñuy suturaal daal dëkk biñ ci nekkee ba tey daal yàlla defal nañu kat amuñu ci benn gàllankoor mais ci wàllum formation bi nan lay demee comme nga tëb rek bëgg a dugg ci métier bi ki la formé ci lan la formé.
waaw ci li ma formé mooy daf ma jàngal nit bu ñëwee nan lay waxee ak yow surtout. boo ñëwee par exemple nga yor benn 406 ne ma soxna si man de damaa toj pneu. mais oto bi dafa sori. bu ma ne laa ana pneu bi ngay monté nga ne ma man de xaw ma ko. mais jante bi moo ngi fii su ma xoolee jante bi les jante 15 mooy la pneu 15 ngay monté. lan mooy jante. jante mooy bi ñuy fi ñuy monté pneu bi moom moo ngi ne ci place bi moo ngi ne moo tege ne. moo tege ne. bu ma xoolee muy jante 15 ba ma waxee ne ma 406 laay monté dama naan la am na yoo xam ne mën na monté 195 65 15. am na ci yoo xam ne aussi 185 65 15 la ñuy monté. léegi su fekkee moom bu mu ne laa pneu bu mag la wala bu ndaw nga ne ko kon 95 65 15 bu ne laa moom bu yam la. nga ne ko kon 185 ci loolu ngay waxee nit ba mën koo jaay. xolam sedd. yow li ngay jaay doo ci am benn problème parce que loo gis daal waxtaan la bu juróom mu mel ni daal formation bi lépp dafa tënku ci naxtaan client bi nga xamante ni mooy ñëw ci yow dalal ko ba nga xamante ni du am benn jafe-jafe ñu gis ci place bi pneu bu mag yi pneu yu ndaw nan nga def ak client bu ñëwee ku ne xam na pneu dafa diisaay boobu nan nga def ak moom da nga am ku lay jàppale wala yow yaa chargé bu yooyu man loolu maa fi nekk mais yàlla def na nag ñi ma dendal xale yu góor ñoo ngi fi. même bu fekkee dama bëgg a déplacer ay bagages su ma ko mënul su ma leen woowee dañuy ñëw mais lu ci bari dama koy defal sama bopp. aussi ma nekk feek soxna aussi su ma génnee moom moo fi nekk di ma jàppale ci liggéey bi. soxna Demba waaw ma koy nuyu moom it di ko remercier wax dëgg yàlla ci kontaan ci liggéey bi daal kenn mënu ko il faut am ñu lay jàppale. ci loolu la ñuy nekk pneu yu mag day am yu ndaw day am da ngay am pneu camion da ngay am pneu oto bu ndaw da ngay am pneu Ndiaga Ndiaye. te même pneu camion yi yow yaa koy joxe comme client buy jënd ñëw taxaw fële. yow yaa koy déplacé ba mu mën ci jot. ba mu ñëw ci moom da nga koy proposé ne ko bu fekkee comme dimension boobu booy monté bu ne la 11 nga ne ko 11 am na. 295 nga ne ko am na. 315 nga ne ko am na bu dee 10 13 et cetera daal. léegi bu mu la wax ba bu fekkee am nga naan ko ñëwal ku ne yaa ngi ni su fekkee mënul génneel bopp nga génneel ko parce que loolu ci métier mi la bokk daal. ci métier bi loolu du doon problème. kon diisaay bi daal moom danga dem nga ba mis ko. non di mis ko. waaw dem nga ba mis ko. amuñu boobu problème. ñu bëgg a xam ndax pneu ku ne xam na ne jógewul fii xam ne ci réew mi ñu bëgg a xam comme tey jii nga war a am marchandise yoo xamante ni day ñëw nan ngay def ba mën ci jot fii nga xamante ne mooy commune waaw fan ngay jaar ba dugal marchandise bi. loolu laa la expliqué parce que nee naa ci commencement bi sama jëkkëru mag moom laa doon liggéeyal ba ma chargé loon place. muy Aline Mbaye moo nekk ba Japon ma koy nuyu. moom moo daan indi conteneur am su indee trier place bi nekk Mbour mu yóbbu fa ñenn ci des mu trier indi ba Xombal li ci des mu doog ko jaay. moom moo may indi pneu nee nag su ma amul pneu bu ma amul conteneur bi ñëw damay jënd comme ku mel ne Demba Mbaye aussi ma koy nuyu jëkkëru Ndeela Mbaye. Demba daf may yónnee pneu depuis Dakar. ak aussi yeneen clients yi nekk Tëlbiyaay foofu yëpp su ma amul bagage ma manqué su ma wotee foofu. dañ may indi mais nag yombul moom pour nga am pneu yu baax yi la gënal. foog nga am ndax pneu choix la. premier choix dafa am deuxième am. ak yi nga xam ne dañ koy génnee pour ay charrette ak yooyu. mais nag pour nga téye client bi mu nekk qualité lay doon. aussi fan yi yëpp nag gëj naa jënd détail ay pneu yooyu parce que damaa amoon conteneur mais ñuy tamit sama mag yoo xam ne daf maa jàppale. waaw du ma ne sama mag sax mën naa ne mooy sama kilifa ndax man moom ñëpp dañ maa féetale moom muy Jibi Njaay. daf ne man dee la xam naa ne liggéey bi yaa ngi dem ak sa bopp fi mu ne sa bopp ngay liggéeyal. dinaa dem ba Japon bu tëll la conteneur ngay jaay. bi mu woowee Aline Mbaye ne ko ndee la liggéeykat la. soo ko indilee conteneur di nga ci génn. conteneur la ma chargé depuis Japon indi ko fii. bi mu ko indee Pikine laa ko trier parce que boobu mënul woon agsi fii li ma décidé woon sa indi ko Xombal. kon conteneur bi boo ko daajee rek da nga koy trier. parce que pneu yi dañ koy doublé. da nga koy génne. léegi par dimension nga ber ko. pneu oto yi ndaw yi pneu Ndiaga Ndiaye pneu camion yi. soo paree nga xool pneu yi nga xam ne moo gën a rafet yi nga bëgg a yóbbu sa place nga jaay ko yi nga xam ne mën nga ko jaay foofu bala ngay ñëw nga jaay te bu ñu koy trier yow yaa koy trier du non dafa am ñoo xam ne loolu rek mooy seen liggéey mais ñoom dañ la koy génneel rek teg. mais après yow yaay piile. yow yaay ber daal pneu yi bu nekk ak ñu war a àndal. moom tamit foofu noonu la def ak man. di ma wax dëgg yàlla di ma jàppale bu baax xaaru ci man fo li ma sama yaay waroon defal tey gi su ko mënoon. moom mu ngi ci jooyu ma papa ndax moom mooy sama papa mooy sama yaay mooy sama xarit li muy wax ak man sax sama yaay jénne ci kër ga. xamul ko wax dëgg yàlla ma koy nuyu moo ma jàppale bu baax moom tam ci liggéey ba tax mu gën a yomb. ma koy ñaanal gudd fan rek laa koy ñaanal ak wér. ndax moom bu guddee fan ñun ñëpp dinañ am. loolu rek lañ koy ñaanal.
ayca ñu nuyu wàlle ko bu baax a baax Jibi Ndiaye transporteur ñi ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di ziar waale nag les deux madame Ndiaye Fama ak Sala ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ñaanal jàmm fi ñu bëggee jëm rek mooy mu mel ni pneu yi bu ñëwee ba nga trier ko pare da ngay indi fii ci place bi range mais sa diggante ak client yi ndax ku ne xam na ni léeg-léeg nga am client boo xam ne day tàng léeg-léeg nga am client boo xamante ni comme nga jaay ko pneu mu dem déconné delloosi ko wala yu mel noonu yow doo ko dund ci njaay mi. am na ci te ki ma ko def sax man ak moom ñëw dëkk fan yii rek yàggul dara. dama ko jaayoon ñaari pneu. mu monté ko. ñëw na ma benn pneu bi de dafa yàqu pneu bi dafa xollee ma ne ko ah loolu de garaaw na. mu ñëw ne ma jaayoon na may man ko comme que bee ma la jaayoon dafa yàqu te yàggul diiréewul. léegi kon bii dama la koy wàññi su moom bu ma seetaanee émission bi dina xam ne moom laay wax. te xam naa ne sax dina ko seetaan ndax doomu xombal mu daal di ñëwaat ne ma pneu bi ma jaayoon baax ma ne ko est-ce que sa oto bi amul paralysement parce que bi nga njëkkee ñëw wax naa la ko mu ne ma noonu amul benn problème sa pneu yi moo baax ma ne ko man dëkk yow oto boo amee problème yow di nga ko xam yooyu yëpp dañ koy xam da nga koy xam parce que bu fekkee oto bi dafa am paralysement soo ko jaayee pneu bi du yàgg da koy xolli wala buy daw ba mu yàgg pneu bi bu fekkee pneu bi dafa gondeli aussi day touché yow da ngay comprendre mais moom client bu fekkee koo xam ne dawal rek la xam parce que oto xam ko yóbbu dawal ko nag moo gën a yóbbu xam ko ñun moom defe naa oto dañ cee judd màgg ci yaru ci damay wax naa xaalis oto lañ ma ngéntee aussi ma sëyaat kon man defe naa ma am na loo xam ne lu bari loo xam ne xam naa ko ci ma wax ko loolu mu daal di toog ba semaine bële passé mu daal di ñëw ne man Ndella de baal ma ak ma ne ko lu tax nga wax loolu mu ne ma li ma doon wax moo am nekk sama oto bi moo amoon paralysement pneu yi ma doon jaay def dara ma ne ko damaa xam ne dama ko téye depuis 2014 ba tey maa ngi commencé nekk fii du ma ne aw ma ci problème mais yow yaa ma ci ma sa wax la ci ku ma bokkal pneu nag defaruma ko dama koy jënd mais dinaa fexe ba li may jënd mu am mu baax du ma la ko monter aussi dama lay wax nga dem ci ki la koy monter soo demee su amee problème dama naan la indi laatal ma def la beneen bu gën parce que pneu bi defaruma ko mënuma la ko garanti 100% ne la amul défaut parce que pneu soo ko gonflé wu défaut bi du génn boo monter ba pare nag amul benn défaut ma defal la sa facture nga dem su fépp amee défaut dama naan indi waatal ma jox la feneen ndax loolu ci liggéey bi la bokk pertement mënul ñàkk te loolu da nga koy mën a teg des fois nga gis ñoo xam ne dañuy bëgg secours dañuy mën a dem defaraat ko monté ko def ko secours am ñoo xam ne nga leen koy jàpp ñu monté ko seen ay charrette kon loolu xam nga mënul ñàkk ci liggéey bi noonu la demee rek ay jafe-jafe yu bari danga ko ci am aussi tamit sa vie de famille tamit daf ciy laal des fois man damay wàcc bu summeeku dekk di togg reer wala ma nekk sama néeg nit ñëw ne ma foog nga jaay ma bu ma waxee ma ne la mënumaa génn lii ak li nga ne moom ci yow laa jëndee ñëpp am nañ mais dama laa taamu foog nga jaay ma nga obligé génn jaay la bu dee guddi gi même chose nga obligé maanaam bàyyi sa kër ñëwaat ba ci place bi jaay ko am na jour boo xam ne tam sama borom kër daf fee ñëw ñu tëdd boobu guddeegul sax presque ay 23 heures am ñoo xam ne ñu jooroon benn rob jógee côté Touba waa Réfane yi lañ mooy bëri yi ànd ak tafaate ñu am foofu benn oto bu pneu bi toj ñooñu mu wër xompal ba soon am fi ñu ne ko Ndella am ma woo ma ne ko man mënumaa génn moom sama borom kër maa ngi moom tamit mu comprendre ma loolu jàppale ma ci liggéey bi dama génn nga dem jàpp parce que li urgence ko mënul xaar noonu laa àndeek moom génn dem jaayi ko ñëwaat te moom amul boobu problème daal parce que am na góor ñoo xam ne ñoom danaa la pourquoi appel guddi bi ak kii ngay jaay góor loolu moo ma gunge ma dem jaay ko pneu bi ñëwaat doog a tëddaat sama nekk te xam nga loolu tam yombul da ngay tëdd ak sa borom heure bu ne lañ lay woo te man sama presque sama téléphone yi moom laay liggéey dañ may woo sax dama fi nekk damay obligé woo benn jakarta jox ko sama caabi ne ko demal ci mbay mécanicien bi nekk sama wet nga jox ko caabi su ma woowee mbay ne ko dimension temps la bëgg mu ngi côté tel la nekk mu jaay ko ma ne ko indi waatal caabi wala ma ne ko bàyyi ko ci mbay wax dëgg yàlla daal yombul waa mais am naa daal càmme ñu baax yoo xam ne ñu ngi ci garage ñu ngi may jàppale waaw foofu sax leen bëgg kii muy sa diggante ndax nag laalaale nga jafe-jafe yi nga xamante ni xam ne du ñàkk léeg-léeg sa vie personnelle ak liggéey bi ndax il faut ñu laale léeg-léeg sa diggante ak ñi nga xamante ni xam ne ñoom nga sekkal garage bi te lu ëpp ay góor la ak sa vie personnelle loolu du xaw a indi léeg-léeg jafe-jafe ak boroom kër geeg yooyu. non non loolu indi problème. parce que man fi laa juddoo fi laa màggee fi laa yaroo. bu fekkoon sama borom kër bi may takk daf ma xam may fa wala mu fekk ma may taxawaat am na yoo xam ne dina ko gis dina ko xool sama digganteeg moom. mais xoolu ko benn yoon. moom à chaque fois lu ma ko wax doy na ko. dëgg yàlla. lu ma ko wax doy na ko du ma lijjanti des fois mu woo ma yow maa ngi lay wuyu ma ne ko client moo may woo. des fois may wax ak moom ba mu yàgg client ma ne ko coupé ma wuyu kii ba pare wax ak moom. ndax moom ci métier mi la nekk. moom comprendre na loolu. ci métier mi la nekk. ci métier mi la nekk.
ba pare aussi nekk fi dafa génn xam nga boo génnee tam day dawal compréhension wax dëgg yàlla ci liggéey la xam na ne man moom dëgg yàlla am na loo xam ne doxuma ci xaw ma ko te duma ko def moo tax daf may comprendre bu baax ak sama càmmeñ yi nga xam ne tam ñoom laa nekkal ci garage bi may nuyu tamit mun ndaw ak bàyyi laajte wax dëgg yàlla xañ ñu ma dara ci seen emprunté yi aussi su ma soxla woon dara léegi ma ci ku ciy liggéey ak moom su ma la woowee bàyyi laajte naan la deme wala mun ndaw ne la demal te su ma ko xañoon aussi am na ñoo xam ne seq naa ko ñoom su ma leen ko waxee dañuy ñëw defal moom am na ci koo xam ne sax joolaa la ba ne naan leeraay sa yaay su ma xasee bu ubbi mooy ñëw moo may ranger mooy def yëpp te duma ko sant maa ngi ko daan defal sama bopp ma koy ñaanal moom gudd fan ak wér leen ko ñaanal ñoom ñëpp waagaa dëgg yàlla samay càmmeñ te jàppale nañ bu baax ay ca samay càmmiñ lan sa jàppale nañ bu baax a baax yéen a ko dégg noonu ñi ànd ak yéen rek ci li nga xamante ni moo di sunu teranga soxna Adja comme ni mu leen ko waxee saa su ne tey nag mu nekk sunu première sortie ñu génn ñëw fekk si jàmbaari jigéen Ndella Ndiaye muy yëngu ci wàllu njaay puno tey moom leen fekk si fii Ndella ngay jigéen dëkk ci dëkk bi di yëngu ci métier bi tey xañ na ñàkkul ay jafe-jafe lan ngay wax autorité yi nga xamante ni xañ na ñu ngi ci dëkk bi wala yéen jafe-jafe ngeen am fii yoo xamante ni ñàkkul su ngeen sañoon ñu taxaw ci ba mu mën a saafara. waaw loolu moom jafe-jafe peut-être man su ma ci bokkul aussi maa ngi gis ñoo xam ne soxla nañu ndax wax dëgg macha allah liggéeyalu ma kenn sama bopp laay liggéeyal mais am na ñoo xam ne tam ay xale lañ nekk ci dëkk bi nekk ci garage bi sax laay wax fi nga xam ne fi laa féete soxla ñu dimbali leen bu fekkee xale yi la nekk ci seen patron yi aussi nekk ak ñoom am na formation yoo xam ne xale yi war nañ ko mën a def ci mécanique xale yi war nañ koo mën a def parce que léegi liggéey bi dañ koo moderniser oto yi léegi presque automatique la nekk lu manuel bariwul boobu am na xobbal ba tey nag mais bareetul xale yi soxla nañ ay formation bu fekkee bonne volonté yi war fee ñëw aussi ñu may jox leen ay bagage yoo xam ne moom la ñuy liggéeyee yombal leen liggéey parce que yor place yor ay xale tamit yombul metti na trop te ba pare ni garage bi aussi xaw a metti trop des fois liggéey bi day neex des fois du neex su fekkee da nga yor ay xale yi liggéey ak ñoom bu yàlla deful tuuti nga am compréhension day xaw a metti daal temps yi daal xaw doy na waa daal mais sant yàlla daal lu waaye mën pour jàppale leen ko bari na soxla yoo xam ne am nañ ko te faju lan ngay wax kàddu bu mujj rek mbokk yi nga xamante ni ñu ngi lay suivre jaare la ko ci biir Khombole.net ci jotaay bi nga xamante ni moo di sunu teranga say kàddu yu mujj rek nga tënk. waaw xanaa di kontaan ak di kontaan ci émission parce que bu la neexoon aussi nga bañ fee ñëw mais li ñuy liggéey macha allah ñoo ngi ci te yéen xam ngeen li ñuy daj dañ tax ngeen ñëw seet si ñu leen di remercier aussi di remercier ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan ñëpp xam ne liggéey bi yombul mais moo ngi ci daal ñoo ngi ci daal incha allah nañu ñaanal daal gudd fan ak wér incha allah ci barke Serigne Touba mi ñu yaakaar may ñaanalaat sama yaay yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér ci ñaanal Baye Assane ñaanal samay tante yi sama papa yi fi des di ñaan yàlla defal ñu jàmm ak xéewal ak sutura ak teraanga ci barke Seydina kontaan nañ ci ñëpp ziar ñëpp di ñaanal nag particulièrement sama borom kër ndax dafa ma comprendre nekk koo xam ne aussi sama xarit la dañ naan ko Ndella sa yaay la waaye man du ma yaayam damaa xam ne ñu bokk loolu la parce que boo xasee ba nekk mère de famille dootoo xale ba jëm yaa ngay doon sœur ngay doon lépp ngay doon ma koy ñaanal moom turé moo rek yàlla na ko yàlla may fan ak loolu rek laa koy ñaanal alaamaaleykum ay ca yaa ko dégg noonu suñu teranga la woon ak soxna Adja rek ñu àndoon ak yéen tey comme ni ma leen ko waxee gis ngeen jotaay bi gis image yi rek ngeen xam ne tey dañu génn ñëw fekk si jigéen joo xam ne comme ni ma leen ko waxee métier mu raar lay def muy jaay li nga xamante ni moo di puno mu nekk ci nag boobu ba léegi fii ci biir dëkk bi tey ñu seet si woon ko sekk ak moom jotaay bi ñu ngi leen di jaajëfal di leen joxaat rendez-vous du yàgg dara ñu àndaat ak yéen ci beneen jotaay jërë ngeen jëf